asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. maa ngi sant yàlla bu baax a baax a baax. maa ngi julli ci ngën gi mbindéef yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. maa ngi sant bu baax samay ñaari waajur. waaw waa Sénégal nuyu naa leen. maa ngi am mbégte lool waxtaan ak yéen démb sax laa naroon waxtaan wi waaye nag damaa xawoon a sonn lool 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 ndax nag ñetti fan yi ma nga xam ni moom laa nekk ci loxo yoon ñetti fan yu metti la ñetti fan yu tar la. loolu dama décidé sol sama tànk dem waxtaan ak Alioune Tine waxtaan ak Seydi Gassama waxtaan ak Assane Dioma Ndiaye ndax réew mu mel ni Sénégal ñuy jël ay nit yu nekk garde à vue di leen dugal ci foo xam ne ni ginaar gu baax sax waru ko faa dugal nit ñi di tëdd ci karo ci cellule yoo xam ni kenn mënu faa noyyi ndax ay fenêtre yu sew a sew lañ fay def yooyu ak tàngoor wi di rey nit ñi ñu jël ay chaise turque ay douche def ko ci biir conditions yi nekk ci garde à vue Sénégal kenn mënu koo nettali. xar mu baax sax kenn waru koo dugal ci conditions yi waxuma laa doomu aadama loolu moom mission la boo xam ne dinaa ko wax ak ñi nga xam ne ni ñoo yor wàllu àq ak yelleef doomu aadama. mais yooyu yëpp dafa bokkoon rek ci stratégie boo xam ne nii moom lañ jëloon ngir xoqatal ma ngir metital ma ngir sonal ma parce que man dew ma fenn boo ma bàyyi woon ci cour gendarmerie bi ma toog fet du ma dem fenn man moom sama tur dañ koo bind ci sama kanam mais stratégie la rek boo xam ni loolu la ñu jëloon ñoom pour jéem ma sonal jéem ma tiital jéem ma xoqatal. waaye xëy na peut-être dañ ma xamul yàlla daf ma binde noo xam ne nii kenn du ma tëkku kenn du ma tiital je suis incapable d'avoir peur noonu la ma yàlla binde. maa ngi sant bu baax waa Sénégal dafa am kilifa gu mag gu ma woo démb ni ma lu ne xew na ci réew mi waaye yow soutien bi nga am maanaam taxaw bi nga am jafe na lool ñu gis ko ci commencé am problème fii ci Sénégal dama bëgg trop ci waa Sénégal dañ ma wan loo xam ne nii tax na jàpp naa ni dama war a xeex man ndax ñu jël la téye la ci conditions yu mel noonu waa réew mi yëpp taxaw réseaux sociaux yi rajo yi télé yi association yi kilifa yi ñëpp kenn toogul loolu li ma ci jàngat rek mooy dama am responsabilité ci réew mi te lépp lu ma mën a dal risque bu ma mën a jël réew mi jar na ko. maa ngi sant kilifa diine yi kilifa aada yi maa ngi sant sama avocat yi nga xam ne niñ ma taxawoo gis naa ko kilifa yi ci réew mi ñépp dama mënta lim nag tey moom vraiment mënumaa lim damay bañ a juum mais ñépp ku ci def rek ku ci wax rek ku ci dox rek yàlla def na ni xam naa ko ñoom ñépp maa ngi leen sant du ma yem foofu ku ci nekk dinaa jël sama téléphone wala sant la nga dégg sant boobu ci sama làmmiñ. maa ngi sant sama famille évidemment maa ngi sant sama naataango yi nga xam ne ñoom laa bokkal liggéeyu tas xibaar ñépp nag ñépp mënumaa lim muy site internet yi muy journaux yi muy rajo yi muy télé yi maanaam mënumaa fàtte kenn moo tax duma lim waaye ñoom it même bu fekkee ni day jël fan dinaa toog jël sama téléphone ku nekk ci ñoom ma woo la sant la ba nga xam ne li nga def gëm naa ko gis naa ko te am naa ci mbégte. maa ngi sant bu baax kuréel yi nga xam ne nii dañoo jóg taxawuma ci
ci li nga xam ne ni ñépp xam nañ ni arbitraire la maanaam jaay doole la ñooñu maa ngi cay wax SYNPICS nga xam ni moo kuréel gi nga xam ne moo ëmb journaliste Sénégal maa ngi ciy wax Amnesty International maa ngi ciy wax Reporters sans frontières maa ngi ciy wax Fédération internationale des journalistes maa ngi ciy wax Convention des jeunes reporters maa ngi ciy wax CEDEPS maa ngi ciy wax RADDHO Comité sénégalais des droits de l'homme Horizon sans frontières Forum civil maanaam daal amul benn kuréel bu nekk ci Sénégal boo xam ni taxawul pour ŋàññ jaay doole bi nga xam ne nii moom la ñu teg sama kaw ñoom it mënuma laa li mën a ni ñoom ñépp ak ñi nga xam ne ay bànqaas la ñu jóge bitim réew nga xam day ëmb ay journalistes tubaab ak i journalistes Asie nga xam ne ñoom it wax nañ ci dama bëgg bu ma noppaloo ñoom it ma jël sama téléphone ku nekk ma woo la remercier la bi ma demee gendarmerie waa Sénégal dama waxtaan ak ñoom ci anam bu sell anam bu dal sama avocat mi ngi fa woon wax na li xew média yépp dégg ko waaye bañ fa jógee dañ ma woo ne ma da ngaa def outrage maanaam da ngaa ñàkke kersa benn gendarme ñu boole ko ci liñ ma doon toppee Sénégal dama bëgg ngeen xam ne man am naa ay défauts yu bari waaye réew ma ñàkkuma kersa loolu moom dama bëgg ñépp jàpp ko man réew ma man ñàkkuma kersa te ñàkkewuma kersa kenn sama tempérament nag moo tax aussi bi may wax lu nekk sama xol sama yaram day wane li may wax maanaam dama am expression corporelle su may wax lu jóge sama xol sama yaram day wane man li may wax ku ma xamul mën na ko jàppee leneen mais noonu la ma yàlla bindee loolu mënuma ci dara lenn laa wax gendarmerie xëy na peut-être loolu lañ jàppe ñàkk kersa dama ni leen man damaa jaaxle lool ñu may woo ci émission boo xam ni parce que PV yi moom journaux yëpp diffusé nañ ko donc li may wax ni ñëpp xam nañ ko mais dama koy bamtu pour ñu nit ñi xam ne ñàkkewuma kenn kersa dama ni leen damaa jaaxle lool ci émission boo xam ne wax nañ ci avenir u Sénégal wax ci énergie wax ci gouvernance wax ci corruption wax ci lépp li ma jàpp ni wax ci développement wax ci li mën a yóbbu réew mi li taxawal réew mi ñu woo ma uniquement pour wax ma ci affaire u famille Farès ak Bati Plus man leen loolu dama cee am mbetteel dama cee am li tubaab di woowee indignation loolu moom maa ko wax maa wax leen ne leen biñ ma interroger ba pare ñu ne ma lan nga ciy dolli ma ne leen ñetti yëf laa ciy dolli bu njëkk bi mooy man mënuma comprendre ñu may woo gendarmerie di ma fa dëj pendant que famille Farès maanaam Mohamed Farès Assane Farès Mehiden Eldine Farès Abbas Fawaz Christian Samra ñoo xam ne ñoo bokk ci groupe bi nga xam ne nii gendarmerie jàpp na xaalis boo xam ne ñoo ko luubal ñoom ñi ngi dox seeni soxla tranquillement ñoom kenn woowu leen ma ne leen loolu damaa jàpp ni c'est affligeant maanaam lu ñaaw la lu ma ŋàññ la lu warul am la loolu man maa ko wax ma wax leen ni aussi damaa ñaawlu lor ministre de la justice nga xam ni moo jiite yoonu Sénégal maanaam ñiy àtte taxaw ci benn rajo di menacer maanaam di tëkku te tëkku yooyu ku ko dégg xam ne man maa ko moom man leen loolu dama ko ñaawlu surtout ministre boo xam ne dafa takk ripp ci mbir mi bay siit cabinetam bokk ci yëf yi loolu man maa ko wax leen li ma wax mooy man mënuma comprendre réew mel ni Sénégal maanaam ñu ne leen température bi fii la toll ñu bëgg a toj thermomètre bi man ni leen écoutez man damaa wax ay jëf yooyu ñi ko def ñi ngi fii ñoom woowul ñu leen man mi wax jëf yi ñu may woo loolu moom maa ko wax bu fekkee nag loolu mooy ñàkk kersa kon vraiment maa leen ñàkk kersa waaye loolu jàpp naa ni du ñàkk kersa parce que dama ko wax ci anam bu dal anam bu teey parce que loolu laa gëm loolu laa xalaat xëy na nag dañoo déggul li ñu bëggoon a dégg moo tax ñu dem ni man dama leen a ñàkk kersa dama bëgg a xam ni dama bëgg a wax ni gendarmerie police armée ak institution Sénégal man ku leen respecté la yàlla xam na ni gendarmerie bi mu may woo am naa engagement boo xam ni kenn xamul nu mu toll ndax domaine bi mu nekk ak kii dama ko bàyyi par respect pour la gendarmerie man awma benn problème ak gendarmerie bay taxaw ak gendarme di ko ñàkke kersa mosuma koo def te duma ko mës a def
loolu bëggoon naa koo leeral. beneen affaire biñ ma dencee ñeenti fan lu bari xew na ci loo xam ne duma ko waxagun léegi xëy na nag c'est des faits d'histoire yoo xam ne xëy na àddina mën naa dem ba jëmmi jamono ñu wax ko waaye duma ko waxagun léegi mais li ma mën a wax mooy li nga xam ne nii moo xew biñ may bàyyi ñu woo ma ne ma dañ maa def ci contrôle judiciaire mooy yow daal maanaam yaa ngi dund daal waaye dee nga cib gàttal parce que juge bi li mu wax mooy dossier biñ la fi indee doo ci wax réew mi doo ko génn te man waxuma la ko fukki fan yu ne da ngaa war a ñëw fii nga signé dama bëgg a wax ni man kenn du ma ngalaab man Cheikh Yérim Seck kenn du ma ngalaab ku ma xam sax xam ni kenn du ma ngalaab pulaar yi dañoo mën a wax dañ ni ñiiwoo ala gay naa ko maanaam ñay amul sàmm man aw ma sàmm du ma ñay nag waaye man Cheikh Yérim Seck aw ma sàmm kenn mënu maa ngalaab képp ku yaakaar ne da ngay def contrôle judiciaire tax man li ma war a wax ci réew mi dama ko wax vraiment dóor nga loxo ci ëkk vraiment yaa ngi dëbb ndox kooku képp ku yaakaar ni man Cheikh Yérim Seck mën nga ma ngalaab jëmloo ma fi nga bëgg non honnêtement yaa ngi dëbb ndox parce que tëdd kaso fukki at moo ma gënal man may xalaat dara ci réew mi toog te du ma ko wax kooku moom vraiment ku ma xam nga loolu donc dinaa wax dinaa jouer sama rôle ci démocratie Sénégal loolu moom dama bëgg mu leer kooku moom il faut mu leer naññ ni ñi yaakaar ni dañ ma def contrôle judiciaire pour ma noppi vraiment jaaxle nañ bu fekkee loolu moom mooy delloo kaso nañ préparer sama cellule parce que vraiment pare naa loolu moom c'est très clair dans ma tête ku ma xam sax xam ni loolu awma ci benn sikki sàkk beneen bi ci topp dañ ma laaj sama passeport maa ngi jël à témoin waa Sénégal di leen wax jëf ji lii may bëgg a wax man dama bokk ci ñaari think tank mooy ay kuréel yoo xam ni dafay dajale ay boroom xam-xam yoo xam dañuy jóge fépp ci àdduna bi di xalaat ci li nga xam ni moo jëm ci doxinu àdduna ci téeméeri at yi ñëw walla juróom fukki at yi di ñëw benn bi ma bokk mi ngi Europe benn bi mi ngi Asie dama am ay engagement te insha allahu rabbi bu avion yi tàmbalawaatee naaw faaw engagement yooyu ma am ma respecté ko maanaam faaw ma génn réew mi dem ci yooyu Sénégal moom soxlawuñ sama xalaat parce que bu ma ko waxee dañ may bund xatal ak di ma sonal ak di ma jéem a mettital ak di def yëfu ñàkk fayda yooyu mais yooyu amul problème léegi nag comme ñeneen soxla nañ sama xalaat bu avion yi commencé daw moom faaw waa Sénégal xam ni man dama war a jël avion dem joxe samay xalaat fañ ko soxla wolof nag nee na ku lamb yaa tey daagul fan la nobe loolu dama bëgg a jël à témoin l'opinion ba ñu xam ni du ma nangu kenn fii ci réew mi di ma tàddeel di ma fi bloqué te ma am ci bitim réew yoo xam ni dama ko war a dox am ci ay groupe yu ma bokk war a joxe sama xalaat yaa xayti mu laan Sénégal soxlawuñ ma nañ ma bàyyi ñeneen ñi ma soxla ma dem fa yóbbu samay xalaat def li ma war a def donc dinaa joxe passeport bi comme ni ñu ko waxee waaye na sénégalais yi xam ni bu ma waree tukki insha allahu rabbi bu avion yi naawee dama war a tukki te benn sénégalais warul accepter ñu may tëj ci réew mi ma bañ a tukki loolu moom dama bëggoon wax ko pour mu leer leneen li ci des mooy lire naa commentaires yi sénégalais yi def yépp gis naa taxawaay bi sénégalais yi am lépp li ma ci jàngate mooy man dafa am lu ma war ci sama diggante ak réew mi li ma war ci diggante si man sama diggante ak réew mi du politique déedéet ndax politique par lool te man waruma faral Samba waruma faral Demba man Sénégal laa war a faral loolu moo tax ci fan yi di ñëw dinaa engagé wu fii ci Sénégal ci mbirum citoyenneté ku ne xam na sama mouvement muy citoyenneté Sénégal C221 maanaam liggéey bi ñu doon def dinañ ko gën a fésal dinañ ko gën a yokk doole dinañ gën a dox ci mbirum citoyenneté ndax réew mi nag toll na foo xam ni faaw ñu dox ñun citoyens yi ba nga xam ni lépp lu yàq réew mi lépp lu yàqal doomu réew yi ñu taxaw wut ci saafara jëm koo dox jëm koo liggéey moo tax dinaa def conférence de presse boo xam ni incha allahu rabbi dinaa ko def semaine bële di ñëw
conférence de presse boobu maa ngi koy préparé dama bëgg wut foo xam ne nii buñ ko fa defee dinañ respecter geste barrière yi nga xam ni moom la feebar bi imposé pour ñu def ko pour ku fa ñëw mën fa ñëw ak jàmm mucc ak jàmm. li tax nag ma koy def semaine prochaine mooy condition yi nga xam ni moom lañ ma tëjee dafay condition yoo xam ne ni coronavirus jàpp naa ni mooy lu gën a tuuti ci li ma mën a dal donc faaw ma profité ci fan yi def bilan médical def ay analyse pour xam lan moo xew ba mu leer ma ni maa ngi ci jàmm pour nga xam ni lu ci mën a xewit du ma lor kenn loolu moo tax ma différé ko mais incha allahu rabbi sama naataangoo yi nañ jàpp ni dinaa def conférence de presse boo xam ni semaine prochaine incha allahu rabbi laa koy def boo xam ni dinaa ci wax sama gisin ci réew mi dinaa ci wax taxawaayu citoyenneté Sénégal C221 ci réew mi dinaa ci wax dossier yépp nag yi nga xam ni yépp dafa nekk ci actualité bi ci réew mi ak sama xalaat ak li ma ci xam peut-être nit ñi xamuñu ko bu soobee yàlla. leneen li ci des mooy dama bëgg a waxtaan ak sama mbokk yi nga xam ne ñoo bokk citoyenneté Sénégal C221 chef de cellule laay waxal fu ngeen mën a nekk ci àdduna bi mooy ñi nekk bitim réew ñi nekk ci cellule spécifique yi maanaam ñi nekk ci université yi nekk ci cadre yi nekk ci élèves yi yépp yéen laay waxal chef de cellule locale yi nga xam ne ñoo nekk ci département yi suñu élus yi nga xam ne ñoo nekk ci maire yi ak conseil départementaux yi Mohamed Diop mi nga xam ne mooy coordinateur national mouvement bi dina leen woo dama bëgg ñu tàmbali benn xalaat boobu dama bëgg ñu xalaat ci cellule Sénégal yépp foo ngeen xalaat ci maanaam li nga xam ne nii moo xew Sénégal nga xam ni famille Farès gendarmerie dem na ba teg loxo boo xam ne dañ ko doon làq waa lempo yi xaalis boo xam ni ba léegi kenn xamul fan la xaalis bi dugg dama bëgg yéen ngeen xalaat ba xam ñun waa citoyenneté Sénégal dañu war a continuer di jënd kirène dañu war a continuer di jënd nu mu tëddee produits yi nga xam ni yépp moom la groupe Farès di def muy kirène muy Bati Plus muy Batimat muy fer à béton maanaam yépp ngeen xalaat ci et puis mu doon lu démocratique parce que ñun duñ parti politique citoyenneté la cellule yépp nañ voté yaa ngi dégg bu ñu dajalee xalaat yooyu yépp nag dinañ xam ba xam ñun dañu war a continuer di jënd produit yooyu wala bokk dañu war a xaar ba famille Farès fay lempo yi nga xam ne nii dañ ko war a fay ci xaalis boobu nga xam ni moom lañ naroon luubal ñuy soog a commencé jëndaat produit yooyu loolu faaw réflexion la boo xam ni il faut ngeen commencé ci xalaat noonu nag lañ koy jàppee parce que lii dafa nekk ci actualité bi rek noonu lañ koy jàppee point par point ñu xalaat ci yaa ngi dégg képp koo xam ne aussi bokkoo citoyenneté Sénégal te am xalaat ci loolu boo ñëwee suñu page Facebook C221 l'officiel di nga mën a participer jox ñu say xalaat jox ñu say idée loolu yépp dafa bokk ci li nga xam ne ni day wane engagement citoyen bi nga xam ne ñun loolu lañu war a taxawee ci C221 te taxawaay boobu dinañ ci ànd ak bépp association boo xam ne ci Sénégal yaa ngi jóg ngir citoyenneté am ci Sénégal ngir mbir yi jaar ci yoon ci Sénégal ngir réew mi ñu teg ko ci yoon ci gàttal daal Cheikh Yérim Seck daal na ñépp xam ni ragalul tey ragalul ëllëg toogul tey toogul ëllëg ñetti mbir rekk mën a am benn bal perdu rey ma dem feggoog sama wasila Cheikh al Islam Cheikh Ibrahim Niass mi nga xam ni mooy xar dënn góor yi dugal ci maarifa nga doon arif billaahi wala ma peggoog góor gi nga xam ni dama ko bëgg ndax li mu bëgg ak yonent bi muy Cheikh Ahmadou Bamba daal di peggoog Cheikh Rindoubane Seck mi nga xam ni moom la Cheikh Saad bu ni xut bu rabbaan la soit bal perdu rey ma feggoog ñooñu wala boog ñu tëj ma kaso ba damm sa caabi yi wala boog ma xeex ba fu sama doole yam rek
pour jéem a soppi li nga xam ne jàpp naa ni dafa war a denc ci réew mi muy kumba am ndey ak kumba amul ndey, muy jaay doole, muy maa tay bi nekk ci réew mi ak def lu la neex bi nekk ci réew mi. maa ngi leen di sant di leen gërëm.